moo tax moom mi nga xam ne moom yenn saa yi yàlla daan na ko dégtal ay mbir moom yonentu asalaam mos naa ànd ak saxaaba yi war fas wi di dox ba ci yàgg jub ay armeel fas wi dal di jékki-jékki mel ni lu màmm gaa yi ni waa fas yi moom lu ko dal lii laa ko def di yonentu asalaam ni ñaari bàmmeel yii nekk ci sama kanam ñaari bàmmeel yii ñu ngi leen di mbugal ñaar ñi tëdd fii jamono jii ñu ngi leen di mbugal yonent bi ni monte liñ leen di mbugale monte nekkul loo xam ne bu ma leen ko waxee ngeen lii moo ko bon maanaam loolu da ngeen koy xeeb innama yu'addibaani wa maa yu'addibaani fii kabiir mu ni kenn ki li tax ñu koy mbugal mooy bi mu nekkee ci kaw suuf di dund bu mu saana tuur ndox na muy laaboo du aw yoon amma ahaduhuma kaana laa yastanzihu min al bawl ci beneen riwaaya laa yastatiru min al bawl kenn ki bu mu saana tuur ndox bu mu saana saw du laabu normal du wesu normal ba loolooy tax sobe si day des ci yére yi xoolal loolu keneen ki ci des li tax ñu koy mbugal mooy kaana yamshi bin namimati da daan dox ci kaw suuf di rambaaj ay diggante nit di jaxase aw nit xoolal bokk jullit ñaari bàkkaar yooyu boo koy xool da nga naan tey bokk na ci bàkkaar yi nit ñi gën a oyofal te yonent bi asalaam wér na que ni ñii ñu ngi leen di mbugal te lii lañ leen di mbugale nga gis nit ku nekk ci kaw suuf lu ko neex def lu ko neex wax ba pare di fëgg dëndam ni ba ma demee sëñ diw moo may jàllale wallahi bokk jullit yawmal qiyaam li olof yi di wax fii naan yuuxu dina jub fuñ ko foogewul dina fa am yawmal qiyaam wallahi yuuxu dina jub fuñ ko foogewul ku yaakaar ni yawmal qiyaam diw am na fa lenn lu muy joxe wala diw mën na fa lenn lu muy joxe wala diw am na fa martaba mu muy taxawee ci kanamu yàlla naa kaa yàlla jox ma wallahi loolu amul yonantu yi laa wax xam ngeen ni ku yàlla bind yonantu yee di féete kaw yonantu yi yawmal qiyaam dañuy dégager seen responsabilité loolu daa leer nañ yonantu asalaam da koo wax mu leer nañ yawmal qiyaam yonantu bi nee na yawmal qiyaam suuf la soo xam ne daa weex tal kenn amu fa ab drapeau laysa fiha alamun li ahad nga gis nit kuy def ci kaw suuf lu ko neex boo waxee mu ni diw moo ma yore yawmal qiyaam boo xam ne yow sa papa bu la gisee day daw yow boo gisee sa papa daw say waajur noonu say doom noonu nit di fëgg ab dënnam ni bu ma demee yawmal qiyaam diw moo may yore diw ma demee wallahi alazim diw bu la gisee day daw yow boo gisee da ngay daw waaw léegi sax diw mi nga ni moom yawmal qiyaam moo lay ram ndax yow xam nga diw wala diw xam na la ak fu ngeen di daje la waaje waxoon waayam ja ba nga waaji nekk yawmal qiyaam boo demee maa lay res mu ne ko bu ma la njëkkee dee fu ma lay xaar fan lan war a daje bu ma la njëkkee dee fan laa lay xaar ndax dëkk boo xam ne dama góo fa xamoo ruqaruqaan yi xamoo na mu demee maanaam daa am yoo xam ni xelam doomu aadama sax moo ko dul nangu yonent bi daa jàkkaarloo Fatima doomam Fatima laa wax la yonent asalaam jàkkaarloo ni ko Fatima yaa Fatimatu bintu Muhammad salini min maali ma shi alladi nafsu muhammadin bi yadihi laa amliku laki bayna yaday llahi shay ni ko Fatima sama alal ji ma am ci àdduna lu la neex laaj ma bu ma ko amee jox la waaye maa ngi lay waatal ci yàlla mi nga xam ne sama bakke na nga ci loxoom yow Fatima yow yawmal qiyaam ci kanamu yàlla mënulu ma la fa dara li lay dugal àjjana yow Fatima yow yaa koy liggéey bokk jullit yi ku nekk ci ñun li lay dugal àjjana yaa koy liggéey ki nga yaakaar xoolal waxuma la yawmal qiyaam mais ci sukuraatu su ndee ci ngay xamee ne dëkk man ci caaxaan laa nekkoon yawmal qiyaam ku nekk sa bopp ngay tal yonentu asalaam nee na nit ñi bu ñuy jéggi siraat benn baat la yonentu yi wax yonentu yi laa wax de yonentu yi benn baat la ñuy wax allahumma sallim